mais yow ni nga naqaree deret nuyonteeguñu de ah nuyonteeguñu ba léegi de li ma ba non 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 moom nga xam ne dëggantaan yow da nga dër wala da ngay comédie barke yàlla si biir armée yi laay dugg armée yaa ngi nii yaa ngi si buntu armée yi même bu yow booy dem yow nga dem mais man bu ma lii bu ma yóbbaale. yaa mën a yóbbu yow yaa mën a yóbbu. léegi man nan laa lay yóbbu. sa wax da dul yegg. bu fekkee kon amoo tat laa ko. billaahi dama la daan déglu 22h ba 5h du matin di ree di poser question ndax dëggantaan da nga dër te ba li ma si gën a métti mooy da ngaa dër naqari deret. mais c'est que ñoom ñu may tooñ maanaam ñoom du ñu may la eggali ma eggali. dèjà yow yaa ngi nii doo may eggali. non déglu naa la dafa xaw a yàgg rek. te nag maa ngi fi nga xam mooy aw lakaam ma xaar nag ba nañu doon ndogg ba pare rek ma fës seene xool ñoom nan la ñuy dundee li nga xam ne mooy koor gi léegi su lu baaxee rek soxna si li ma dee ba baal ma de baal ma de ba lii wala ba yàqam ci woo. non yàkkamti wu ma. tur bi. man Awa laa tudd. ma xool non ma xool génn naa sama TikTok barke Serigne Saliou Mbacké dama lay seetaan 22h ba 5h du matin mais yow ni nga naqaree deret